amicale bi ëmb inspecteur du trésor yi nekk Sénégal ñoom de dajal nañ seen assemblée générale ci week-end bi ci Saly. bureau amicale bi nag def na bilan wu yëngu-yëngoom. tey bu ñuy wax PSE dëgg la am na ay ressources yoo xam ni ay maanaam ay alal yoo xam ne bitim réew la jóge mais ñu wax trésor lan moo ci taxawaayam ci mobilisation ressources intérieures yooyu ba plan bi mën a dem ak lan mooy taxawaayam ci gestion wu trésorerie état bi. loolu ba léegi ñu ngi ci mais terewut acte 3 de la décentralisation bi mu ñëwee aussi amicale des inspecteurs du trésor nga xam ni ñooy gérer budget collecté local yi nekk ci Sénégal yëpp ñu indi fi daanaka maire yëpp des députés def ci réflexion pour xam lan mooy jafe-jafe lan mooy tax suñu communes yi war a mën a dund lan mooy tax seen ay koom-koom yokku lan mooy tax ñu mën a gérer seen ay budget correctement. ren nag ñu ngi waxtaan ci taxawaay bi nga xamee ni moo war a am ci diggante ordonnateurs yi ak comptable public yi. waaye ci seen responsabilité. mais thème bi ñu boole fii mooy xaalisu nguur gi ñi koy gérer dafa nekk xaalis boo xam ne day jóge ci citoyen yi ku ci nekk boo fayee impôt loolu la ñuy dajale ba mu nekk xaalisu nguur tey ñu dajee pour xool ki nga xam ne mooy joxe ordre ñu génne xaalis bi ak ki nga xam ne moo yor xaalis bi di ko génne lan moo war a nekk ku ci nekk liggéeyam ak aussi ku ci nekk lan mooy li nga xam ne moo todd ci ndoddoom bu fekkee ne dafa teguwul ci yoon. bànqaas ci kuréel gi nag war nañ ko yeesal ci dimanche yi balaa seen ndaje bee ji.